وبصفات الله لصفات من صفات الشيطان الرجيم وبأفعال الله لأفعال من أفعال الشيطان الرجيم وبكونه كان الكون تكوينا محمد بن عبد الله الذي أوجد الله من أوجد من نوري وكون الله من كان من نوري ووهب الله من استوهب من نور وعلى آله وأصحابه القر الميامين ومن قفوا طريقة بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن صاحب الفيد والقتم والكتم سن باجوف اعلم أو مبولم اعلموا أن للإنس مضايق والجن مضايق أيدي فأما أبو العباس أحمد تيجاني فهو الشيخ الكل أمول كيشن اسم رفع المصطفى قدما إلا ودع أحمد تيجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى إلا أن يكون من أقدام النبوة ثم بعد ذلك تقصيرا الليل الليل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبارك الله آمين إن شاء الله ginnaaw ba ñu la nuyoo yàlla dafa dogal gars yi dañuy wax ne benn xeer bu ñu sànni mu jam ñaari picc ma ñëw fekk fi sama soppe fekk fi tabaarakallaahu sama nit sama wóllëre koo xamante ni ku yëg nit la ku yàlla baaxal te it ku mën a soññ ndaw ci xam-xam muy alhaaji Moustapha Ndaw mi di sët si alhaaji Omar radiyallahu taala anhu nga xamante ni tabaarakallaahu mun nañ ne kon jëmmi maam Mori Diouf ji mi ngi toog waaye tabaarakallaahu jëmmi maam Alaaji Omar Ndaw ji mi ngi toog ndeysaan saan wa demoon dellu si na kon jotaay bi tabaarakallaahu am na yaakaar Moustapha yàlla dafa dogal bi ma koy xam Haaj Baay Diouf boobu yàgg na trop est-ce que xam naa Sëñ Ousmane mi may jàngal boobu xam naa Sëñ Ousmane waaye est-ce que boobu maanaam ñëw na Sëñ Ousmane di jàng yàlla dogal ma xam ko ci lewet ak bëgg nit ak mën a soññ ndaw ci xam-xam moom ak mbokk bi ñu tuddee Cheikh Tidiane Ndaw tabaarakallaahu ma daan jokkoo ak ñoom ci téléphone boobu WhatsApp maanaam bëreegul Facebook xam nga ba may jàng ba may commencé téere yi dama soboon bëggoon di wax arab xaw ma ci dara ñoom nag la ma yàlla natoon su ma leen kiyee si ligne bi rek damay bind rek di leen envoyé su ko defee ñoom lu may bind dañ ko du baax waaye dañ ko comprendre ñi may envoyé lu baax billaay ma ciy corrigé wu bu baax da ci corrigé wu bu baax ba ilaa yawminal haza mosul supprimer sama numéro ilaa yawminal haza man dama naan sëñ Moustapha kana du ñàkk téléphone bi damay xool saa bu ma xoolee gis AST ma xam ne ma ngi yor sama numéro ba tey moo tax kon sang bi tabaarakallaahu la nga def si ñun ñu ngi la koy ñaanal yal na yàlla fay la ko di nuyu mbokki daara ji di nuyu sunu soppi bi ñu àndal sunu wëllëre ay sisi bu caat moom su ma ñemee taxaw di gàmm wala may ñemee taxaw di wax ci yeneen bi moom la ni mu ko waxee dañ daan dem daayira tabaarakallaahu du ma mën a way te sëñ bi xam nga wax dëgg yàlla bu mbooloo mi teewee moom mu indi ay woyam way man ma ñëw taxaw du ma am lu ma wax te ñu ngi may xaar du ma mën a way ma ne ko nag sëñ bi li du solution mënu ma waxal ci laa góorgóorlu di wax rek ba nit ñi déglu ma tabaarakallaahu mu ngi noonu di nuyu Farokh tabaarakallaahu yal na yàlla barkeel moom nit ku lewet la ñu ngi leen di seedeel moom ci moom mbaax ak lewet ak yëg nit ba ñu bokkee nekk fële ca daara ja même temps ba ñu bokkee nekkaat ci biir dëkk bi ñu tasante ci ay plateforme yoo xamante ni yu tàqalikoo la mu nekk koo xamante ni ku lewet la ñu ngi nuyu waa daara Jóob waa daara ji maa ngi leen di nuyu yal na yàlla nangu dañoo nekk ci guddi yu am solo nekk ci jamono ju am solo nekk ci weer yu am solo nekk ci fan yu am solo te bu ñu fàttalikoo kenn ci mag ñi moom Seydi Hajj Malik radiyallahu taala anhu dafa digle woon ala asimo leylal wiladati xisbatan isa lam yakun na wal arami xodulu waaw ana sartasi may dégg waaw kay
haraami udulu maam Seydi Hadj Malick dafa woowaa Sénégal ba ñu ñëw góor gi ne damay woote gàmmu ñu ne ko góor gi sos nga loo xamante ni ñi la fi jiite woon kenn sosu ko woon ndax danga ci jëlee ndam lii may teg ku ma ci fekk ku nekk dinaa ci jëlee ndam te lan la mooy iza lam yakun na wal haraami udulu moo tax wax ju nekk dafay am ay principe yoo xamante ni moo koy tënk Alaaji Malick bu dikkoon ne kaa leen ñu gàmmu rek nu ko waaye mën a defee nu nekk rek da ngay gis ne kon Maodo mii nii moom moo gàddu responsabilité ba waaye boo demee ba ci wax ja buñ la laajee kan moo wax ñi gàmmu boo waxee ne Alaaji Malick moo wax ñi gàmmu wala nga ne diw moo wax ñi gàmmu dañ naan laan ani texte bi boo ne ala azimoo laylal wiladati hisbatan ñu ne waa baax na kon nu ñu neex nañ ko defee man la kana jàngoo hisbatan tamis ji waaye nag ca kanam am na isa sarfun wa sartun lima yastaqbil min samani xaafidun wa mansubun waa daara ji loo wax ñi mottali ko de moo tax kay warti ndigul dégg ak dégg nga yàlla dogalee ñu mën a gàmm ci biir réew mi bu yàlla dogalee ñu mën a gàmm ci biir réew mi di màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci réew mi fàkk réew mi yaatal ba mu yaatu ñu bay ba mu baax ñi génne jox njaboot gi ñuy dund tey dagg yonent yàlla Muhammad di lekk muy neex ñi am njaboot mag ñi yann yàlla fay leen te dama ne Sénégal li leen yàlla defal néew na réew mi mu ko defal yàlla mu jël Seydi Hadj Malick sànni ko fële mu nekkee ci côté bële jël Maam Borom Tuubaa mu sànni ko mu nekkee ci côté bële jël Maam Alaaji Monda mu sànni ko mu nekkee ci côté bële jël baa ngi teg ko ci milieu terrain bi yàlla kum classé sa classement dafay baax mag ñooñu nag ñoo ŋànk Sénégal ba tey li fi baax lu nekk ñoom la lépp lu fiy jag lu nekk ñoom la kon ku ñu bëgg xeebal mag ñi ku nekk ñun dañ lay jàppee ni comme xaj buy bow isa lam yakun na wala haraami udul moom Maodo nan lan koy defee ndax chaque jour lan koy def chaque weer lan koy def wala chaque at lan koy def mu ne kenn ku nekk ne la yàlla dénk mën nga koo defee ndax sëñ Baye Diouf yënga ni am na koo xamante ni am na temps am na possibilité toujours muy màggal njol Makka alayhi salaatu wasalaam waaye am na koo xamante ni moom chaque semaine la ko man am na koo xamante ni chaque weer la ko man am na koo xamante ni chaque at la ko man Maam Hadji Malick nee na yéen ñëpp kenn ku nekk ni nga ko mënee baax na dégg nga de waxaamun yow mi ko man at ba at demal baax na suma saharun yow mi ko man weer ba weer demal baax na suma yawmun yow mi nga xamante ni yaa ko man bis ba bis chaque altine wala chaque dimanche wala chaque talaata wala chaque jour Alaaji Malick nee dee ko def baax na ndax lan moo ko waral Maodo mu ne ndax sururun fii sururin waahidun doona ahyaadil ayooni mboolem koo gis muy fête anniversaire wala mboolem koo gis muy def réception la muy neex gi nekkoon ci réception njol Makka alayhi salaatu wasalaam dootu ko dabati ndax nee naa la lépp loo xamante ni dafay noonoo ci kaw suuf keroog ba njol Makka alayhi salaatu wasalaam gañe àdduna ñoom ñëpp danoo dajee akulaawante waqad talaqat wawdul xaafiqayni kama zawakinul bëri xat laqat min an niami طلقت وهوش الخافقين كما راحت nee na waqat ca dëgg-dëgg xat yi xatuk taqiq la ndax neex naa la xat dafay employé 4 ci baat xat dafay ñëw di employé ci baat 4 xatuk taqiq xatuk taqrib xatuk taqlil Alaaji Malick nee na xat gii nag xatuk taqiq la dafay dëggal wax ji wax xat ca dëgg-dëgg talaaxat dox na dajante wóosul xaafi xëy ni njaal yi dëkkee penku ak sow ñi ngay dox di tasante kama sawakinul bahri comme géej gi boo demee galang bër yaa sompaan tasak lu mu mën a doon lu nekk tasante nañ ke rek kenn lekkul sa morom li ko waral nag mooy xayri xalqilaa alasi awjada la man awjada min noori mooy rasulullahi yéen ngeen a yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu juddoo muus li muy noonoo janax keroog ñoom ñaar bañ tasante jàmm fa xew yéen ngeen a yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu gënee àdduna gis nga xaj ak muus li ñuy noonoo wante keroog bañ tasante jàmm fa xew ana kan kurul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko man kon àdduna dara nekk fi njol Makka alayhi salaatu wasalaam kese fi nekk waqad talaqat wawsul xaafiqayni
waaye la ci gën a neex keroog képp koo xamante ni dañ ne yow buur nga nax nañ la ndax keroog la leer ñi xam ne kii càppaculi kii kenn ki yàlla faale ki tax yàlla bind jàmm ñi te mooy rasulullahi keroog ba mu juddoo moom kenn kese moo fanaan ci kaw ndax sariiri kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbu kaabatil karimi Alaaji Malik nee na keroog ba rasulullahi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna bépp buur boo xamante ni amoon nga njogaan wala buur boo xamante ni amoon nga lal sa lal ba nga tëdd ci keroog ba rasulullahi waddee da ngaa wadd daani si suuf kii moo foor kuñ tiim di la jay naan yaa foor te xalaatu rasulullahi xulaatal sa bopp waaye nag boo nangoo foorug rasulullahi mun ngaa foor Baye Diouf boo nangoo ne diw gi niin na mën ngaa niin ci diw gi waaye boo nangoo ne diw gi niinu doo ci laal doo diw kon boo nangoo foorug rasulullahi di nga foor ku lay jaay foo ak taar na sa xel dem ci Mamadu la ya Rasulallah ya jara magal yaa ngi dégg de keroog ba lii amee yàlla dogal mboolem buur boo xamante ni ci kaw nga daan fanaan keroog si suuf nga fanaan ndax amoo possibilité fanaan ci kaw sa pexe mayut la ko sa kattan mayut la ko ndax lan moo tax sangu àdduna ak àllaaxira ki nga xamante ni bu dul loolu moom dara du am kooku moo gane si àdduna moom rasulullah alayhi salaatu wasalaam te nee naa la sëñ Baye Diouf yonentu yàlla Muhammad keroog bi mu demee ci biiru Amina radiyallahu anha keroog Amina nee naa la 5 bu jot bu nekk am na malaayika bu ñëw wala am na yonentu bu ñëw ndokkeel sayyidatuna Amina te Alaaji Malik nee na juróom-ñeenti weer lañ ko ëmb ndax wax ji dafa bëree am na ñu ne ñeenti am na ñu ne juróom-benni weer lañ ko ëmb ndax juróom-benni weer jigéen dana si wasin am na ñu ne juróom-ñaari weer la waaye daanaka juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer jigéen dana si wasin am na ñu ne juróom-ñeent la am na ñu ne fukk la Alaaji Malik nee na jabal huda suma ba woon wal baha adabana amlul bi xayri wal muxtaaratil xidami Alaaji Malik nee na bañ ko ëmbee moom rasulullahi juróom-ñeenti yonentu ñëw nañ kan ñoo ñëw mu ne wa jaa aadamun tabsir wa siisu laha idrisun wa nuhun wa huudun wa qalil simmi suma sabihu kalimullahi kilmato min awali sëri fi tartibi la tayun góor gi nag ma nga xamante ne Alaaji Malik départ na ngir jàngal ñu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ca leer ga la commencé te nee naa la mag ñu baax ñëpp ci leer gi lañ commencé Alaaji Malik ba mu départ ci leeru rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nee na wa innahu is arada lahu nashatana abana min noori nooral nabil alami innal awalima aliya wa zafila ashiatun talaat min afdalin nasami mu mel ni góor gi dañ koo dàq engagé ko na ko góor gi kaay wax ñi kan mooy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mu ne njol Makka alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla bindee dara nekk gu fi moom kenn kese fi nekk di càppacculi lépp lu yàlla bind lu nekk mu ngi ko amale ci leeru njol Makka ndax alamu oliya dafa am alamu suufla dafa am lépp la ci nekk ak la cay dëxëñu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo ko tax am bi ko yàlla bindee xamal ko li nga xamante ni mooy risalaam xamal ko li nga xamante ni mooy li mu war a représenté ci kaw suuf balaa bind yonentu yàlla Adama nga ne ma pourquoi ndax boo xool yonentu yàlla Adama dëgg la mooy abul basar waaye njol Makka alayhi salaatu wasalaam mooy abul arwa ndax moom ba muy génn moom rasulullahi bu ruuxu yi loon moo tax allah awlu man la ba allah subi rabbikum wa ruuxu wa rahmaanu kaana munaadiya kii ba mu déparé yàlla jël leer gi bind ko bi mu bindee leer gi nee naa la leer gi yàlla da koo jël dëxëñ ko ci fukki kiiraay ak ñaar kiiraay yooyu benn bu nekk mag ñu baax ñu topp ko maam Seydi Hadji Malick nee na luqati naa ko jàngal naa la kiiraay benn bu nekk nu mu tudd ak benn bu nekk ñaata at la fa def Alaaji Malick ban la wa kaana mu'tajiban min qabli fi hujubin yusabbihu Allah fiha ghayra muttasibin Hadji Malick nee na fukki kiiraay la kiiraay gi njëkk ñu ngi ko tuddee kiiraayal qudra rasulullahi leer ga def na fa fukki junne at ak ñaar Alaaji Malick bu ci topp mu ne minnatun moo ci topp mu ne waaye rasulullahi leer ga def na fa fukki junne at ak benn Hadji Malick di ko topp ba leere jeex kiiraay jeex takk Hadji Malick Mame Baye Diouf xam nga ne kiiraay buñ ko waxee mooy lan mooy lu dox sa diggante ak dara ba mënoo gis dara gis nga fii néeg moo fi toll waaye lu téye sama diggante ak néeg bi ma gis ko mooy miir bi mooy sama kiiraay waaye yëg nga ne kiiraay njol Makka nekkul kiiraay yu lëndëm kiiraay leerloon nuurun ahatabil anwaaru xaajibatan xanil xaqiqati kullal xalqi yallaahu kenn du mag ñi leer ga départ bi leer ga génne ci kiiraay pere ne liggéey bi jeex na tàkk te nee naa la ku liggéey ba sonn foo nga wàcc noppalu te boo wàcc noppalu foo nga sangu Alaaji Malick nee na topp naa leer ga ruuhu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yàlla jël na ko dugal na ko fukki géej ci la sangoo Alaaji Malick bëri na de mu ne waqaati woon abu haran yaa an biha sabaqal jamian min nasrati wal hubbi wa rohmi mu topp ko ba kiiraay daal di jeex leeree daal di jeex géej daal di jeex mu ne gis naa yàlla wala maanaam léngóore naa topp naa leer gi bu leer campé Alaaji Malick campé bu leer gi de campé maam Cheikh Seydi Hadji Malick de campé topp leer gi ba yàlla jël leer gi def ko ci ndigal yonentu yàlla Adama
dégg nga yàlla jël leer gi def ko ci ndigal yontu yàlla Adama te yàlla balaa bind yontu yàlla Adama dafa tàggu malaayka yi inni jaayilun fil ardi xalifa lan lañ ko wax qaala ataj'alu fiihaa man kay yéen a ma ko gën a maîtriser malaayka yi ne yàlla ndax da ngay def ci suuf koo xamante ni dafay yàq koo xamante ni di fi nekkee lu mooy tuur deret yàlla ne leen man nag am na loo xamante ni xam naa ko ci ñoom te yéen xamoo leen ko te xam naa mun naa boobu cofeel gi ñu am si njol màkk bokk na ci yàlla bind yontu yàlla Adama nam mu dikku gi yontu yàlla Muhammad ci kaw suuf daal di jël yontu yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam jël leeru njol màkk alayhi salaatu wasalaam def ko ci ndigal yontu yàlla Adama malaayka yi dox di ko wër yontu yàlla Adama ne yàlla lii lan la mu ne ko dafa am leer gu nekk sa ginnaaw te kooku bu taxutoon moom du ma bind àdduna du ma bind àllaaxira kon moo tax àdduna ak àllaaxira am mu ne ko yàlla bëgg naa gis leer gi yàlla jël leer gi def ko ci jëw yontu yàlla Adama malaayka yi ñëw ci kanamam yàlla jëlaat leer gi def ko ci loxo yontu yàlla Adama nee nañ ci baraamu sànnekaay bi la ko def mu des li nga xamante ni mooy ñeenti baraam yi kon amul fa njëriñ di ñu ne ñeenti baraam yi dañ ciy def ñeenti leeru saaba yi saaba Abubakarin ak Omar ak Osman ak Aliin ñu ne Aliin mooy ki nga xamante ni moo ko gën a jege ama Aliin bila sakin qadil taqayya bi saybatal hamdi sil afdali wal himam moo tax mu jël ko dóor ko ci góos bi loolu béré leer gi jigéen si yontu yàlla Adama dem ci ay ndigg yu baax jéego ci ndigg yu baax dem ci maanaam xurum yu baax ndigg yu baax xurum yu baax ba kerek leer gi di yegg ci li nga xamante ni mooy giiru Siisa wala giiru Quraysin Haji Malick nee na ya xaayisal bahri lil axzaaf fi indi axzaafun biha duratan ahla min al jalami yow mi bëgg a am xam-xam mu jaral la takk say bagage nga génn réew mi wuti Caire nga wuti Égypte nga ma wuti Maroc wala nga jëm Arabie Saoudite wala nga jëm foo mën a jëm ci continent yi Haji Malick nee na toogal Sénégal te xool téere mag ñi ndax am na leer yu ci nekk Haji Malick nee na toogal ma jàngal la rasulullahi ndax xam naa tànku baay Alaaji Malick jël tànku baay rasulullahi Muhammad Abdullah moo ko jur Zeybata Hasimin Abdul ma Qusim kilaabin muratan kamb looy xaali firi topp ko ba ñuux ko ci àddunaan taxaw ñu ne ko Maodo kanaa da ngaa gàtt njol màkk kanaa xamoon ne baay yooyu noonu am nañ yaay mun la bàyyi bu nekk mun naa indi yaayam Haji Malick départ mu naan fa hunna fatimatun salma wa hadikatun hobbee wa fatimatu hindun lahu nasim waxsiyatun bindu saybani wa mawit bil waawi salma wala la adlam tulami min hunna jandalatun la tansa hadikatun wa baratun suma bintu sarisil karami salma wa layla rabbabun wa sawdatun wa mahnatul he abiyat taqtane bi te nee naa waa daara ji he lan la lafifu mafruux la ndax hunaaka lafifu mafruux dafa am lafiful maqrun lafiful mafruq nag mooy waxaa yexe wala yeli li wasa yesi si waxaa yexi ñu continuer ñu ne Amina kanaa amul ñu ne kanaa amul yaay Haji Malick nee na xam naa yaay ji kan la Amina moo ko jur Aminatu bintu Wahbin ibna Abdil Manafi ibna Duhratal ibnul Mustafa Alami wax ji daal di jeex Haji Malick nee na arrestation yi xew maaka xam naa ko ndax am na ko jogoon ak njàmbaar jàpp ko bëggoon a toj Kaaba gi ñu koy tuddee Awratul Asram Haji Malick jàngale na ko nee na boo bëggee lu ci gën a leer wa fi alam tara maa yasfi sudura liman aralo samun fi helmi haalim moo Haji Malick mbax Makka amoon na chef d'état mu ne amoon na chef d'état Makka amoon na li nga xamante ni mooy chef de village mu ne amoon na chef de village ñan la mu ne waxaasa jurhumu baytallahi rasiqana min bërinaa bi tal asfa min ar-ruhmi mam Seydi Haji Malick topp ba ci kanam mu ne wa abdu mutalibin min ba'du mara ila fatatu zuratin zatil madi wal karami wa abdu mutalibin min ba'du mara ila fatatu wa abdu mutalibin xam ngeen koy Abdul Mutalib مرة على رأتنا تدعى بفاطمة تبقي الممالة إلى gis nga kii ñuy màggal guddee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga keroog ba yàlla nammee mu war a wadd si àdduna moom rasulullah alayhi salaatu wasalaam nekk jëmmu yàlla mu ngi ko jaarale si diggante ñaari waajur yi tedd ñu koy tuddee Abdallah ak Amina bi nga xamante ni Abdallah am na 18 ans départ ànd ak bàyyam bi ñu tuddee Abdul Mutalib war a takki soxna ji ñuy tuddee Amina dañoo départ génn première mbedd deuxième mbedd ñu dox ba ci kanam bi Abdallah gestoo bàyyam xaw ko jiitu tuuti Abdallah dafa gestu yem si benn jigéen ju taaru jigéen joo xamante ni ju rafet la ñu ngi koy tuddee Fatima jigéen ji bokk si notable Makka yi am alal trop jigéen gi nag yees Abdallah xale bu góor bi mu ne ko labayka mu ne ko yow ne neexul ba neexul waaye da ngaa boo am na leer gi frappé ci yow doom sa papa bëggoon na laa rendi mu ne ko waaw dëgg la ndax waqat takarrara ba'da nayli sëñ bi xilaas kenn mënu ko firi xoolal fi ñu toll nii wa Abdul Mutalib min ba'du gi ma wax lan moo tax ma ne min ba'du te min xarafu jar la waa daara ji lan moo tax ñu ne min ba'du
ah kon da ngay gis ne am na ñu tuddee xewat jàng nañ ko si njëlbéenu téere bi defe naa ñu tuddee ci toora ajurum bi kon mim baadu googu noonu li ko waral dafa am xis bu góor gi maanaam asaf kon min bani zalikal xis wala min baadil xis mu xam ne du fi xaj ndax bu dikkee wéyu du ko attan ndax mustafilun faa'ilun baru basit la kon mu ne wa abdul mutalib min baadu kon wa qad takarara baada nayli ru'yatu man yaqulu aw fi allazi aata wa'tasimi loolu moo waral góor gi ne min baadu gis nga Abdullah bi mu taxawee ndaw si xool ko na ko yow loo bëgg mu ne ko sa baay bëggoon na laa rey mu mooy mu ne ko waaw mu ne ko jotee na la téeméeri gëlëm mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg ñu ànd léegi mën a yow ñu am man rapport léegi mën a yow ma jox la téeméeri gëlëm yooyu xam nga lan la ko Abdullah wax yàlla kum programme nga pare mu ne ko amal xaraamu fal mamaatu doonahu wal hillu laa hillu fastabinahu yahmil karimu herdahu wa diinahu fa kayfa bil amri la si tabqiinahu nit dafay am dignité nit dafay bëgg boppam nit dafay ragal yàlla yow ndaw si li nga may wooyoo ni nan laa koy defee waaye tey bu ko waxoon ku ne góori jamono boo doxoon ba ci rond-point ndaje bi nga wax ko benn xale bu góor bu taxaw foofu waa kay tabaarakallaahu moo tax amal xaraam fal ma maatu doonoo lu xaraam dee moo ma ko gënal moo tax tabaarakallaahu nit yàlla bi biñ ko defee dafa am nit yàlla bu mën a jaamu yàlla am benn jigéen goo xamante ni ku saay-saa la ku ma sa dëkk rek daan na la mu ne nit yàlla bi dinaa ko yàqal ñu ne waa noo koy def xam nga nan la def dafa dem defar néeg ba mu baax taal na cuuraay yi pif na parfum yi lal bi sànni na jël ci digg néeg bi dem invité xale bu góor bi na ko dafa am lu ma bëgg nga takkal ma sama néeg xale góor bi moo leen loolu bu baax a baax bi ngeen génnee dem ci àll bi wala dem ci biir dëkk bi kaay defal ma nangal sama biir néeg c'est te dee ko xoolaat bari na taaliba yoo xam ne xis yéen ci yàlla Yuusufa dal na leen xam naa suñu bari gis nga yow boo defee loolu nit yàlla bi ne ko waa léegi loo bëgg mu ne ko dafa am lu mu bëgg nga defar ma sama biir néeg nee nañ nit yàlla bi ba muy dugg ci biir néeg bi ndaw si nag ràcc bunt bi tëj ko na ko mu ngi nii yegg sama kaw rek tey wala nga dee ma yokku ñëpp ñëw waa ji na ko baal ma ne ko amul baalu yegg sama kaw tey wala ma yokku ñëpp ñëw waa ji na ko léegi xam nga lan la léegi yàlla dogal na fi mu toll nii mënumaa ñàkk yegg sa kaw léegi may ma yegg ci ëttu walla bi wala may ma yegg ci salle de bain bi ma daal di defaru ñëw xam nga waa ji nan la def dafa dugg ci salle de bain bi ba mu demee dafa def taxawata jël taxawata yi rib ko ci jëmm ji ba mu tooy xep dafa dem ginnaaw kër jël di ginnaaw kër yi rib ko ci jëmm ji ba mu fees dell mu daw génn ndaw si na ko loo wax ndaw si na ko tukkal génnal abal ma kon moo tax nit da ngay muus nit yàlla boobu nit yàlla bu daan Kéba li ngay wax bu la ñoree jógal ñu jàkkaarloo lan la sëñ Babacar wax ma ni dama guddee bëgg naa firi leen si téere mag ñi wayaale yi kii wax lii mooy borom borekaare borom sakaliyaare borom lion d'honneur yi kii wax lii mooy bàyyi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum borom rëlle borom Gaynde Njaay kii wax nii mooy Serigne jamono mooy Serigne Babacar Cheikhul Khalifa góor gi dafa départ wuti rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moo Serigne Babacar loo dugg vol nga dugg mën a yëti maa ngi dikkee maa tukum sa wàcci waay yow rasulullahi maa ngi dikkee sa wàcci waay yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi dikkee sa wàcci waay yow rasulullahi maa ngi dikkee fi nga xamante ni mooy Madinatu Munawwara maa ngi dikkee fi nga xamante ni mooy wàcci waay yonantu ba waay wàcci waay la boo xamante ni boo xoolee ay leer moo fay jolli moom rasulullahi maa ngi dikkee ki nga xamante ni ba mu amee 35 ans la wa màkk daje na ko aminul Muhammadu rasulullahi ay ki ñu wóolu bu taxutoon ak moom rasulullahi ma barasa du génn mokk samsun jant du génn bu duutoon rasulullahi weer du am bu duutoon rasulullahi asamaan du am suuf du am moom rasulullahi moo ko waral kii may wax boo ko xamul mooy ki nga xamante ni moom moo demul école tey jàngal professeur yi bu taxutoon ak moom rasulullahi ma nasal du mos a wàcci ayun benn ay alquran du ñëw adi benn hadis du wàcci kon kenn du am droit bind kenn du am droit ñu ne la bindal ngay bind mooy fite kii ma la wax mooy mbóoti nee naa la lii dox si yow ba nga tax nga nekk doomu aadama kooku moom la kii nga xamante ni mooy lumière bi dox si mbindee fi mooy rasulullahi nee naa la bu yowmal qiyaama ki yowmat jaami jëmee leen aljana mooy rasulullahi
nee naa la yàlla 124000 prophètes la daal di bind خير خيار si biir 124000 prophètes yi mu génnee 313 جنرال خير خيار 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi ma lay wax nii الله خير خيار si biir ñetti téeméer fukk ak ñett yi mu daal di génnee juróom ñaar fukk ak juróom سواجي خير خيار ñaar fukk ak juróom mu génne 5 tuddee leen ulul azmiya خير خيار nga naan man général kan ak kan la mën a laan Ibrahima Moussa Isa non yonentu yàlla Muhammad خير خيار ma ne la kii mooy tànneefu moom rasulullahi kii mooy nitu xorey siin gi waay kii mooy géej mbambulaay gi moo lay may ba nga doyal Baye Diouf kii mooy tànneefu yàlla gi waay kii mooy secret jëmmi yàlla ji kii mooy la yàlla sellal moom rasulullahi kii mooy secret mbindeef fi kii bu tabe di am moom mooy tab gi moom rasulullahi nee naa la kii mooy géeju mbambulaay gi moom rasulullahi nee naa la loo mën a am lu nekk di ko naw yaa ngi ko jëlee ci rasulullahi te nee naa la njol màkk joxe ko dafa wis-wisal lekk فكيف ديمته ma laaj ci waa daara ci koo xamante ni dafay wis-wisal nga daw jël say bagage ne maa ngi indonde kii bu tawee foo jëm يصنع كل الورى koomal ak mbooleem mbindee fi من طل ديمته mu ngi jëye ko ci taw mbandante la taw rasulullah كيف ديمته waaye nag kay fa diimutoo kon naka la taw bu rëy rasulullah البر في البلاد njol màkk ba dottee fu ñu jëm ñun xamuñu ko يعطني góor gi nee na yow mi am jot ba ñëw fekk may gàmm nga naan danga may jéem a yedd فما لحد نصيب yow saay-saay boobu nga xam ne kàccoon nga moom laa tuddi hindi tey yow moom na amoo benn cër من فؤادي sama xol bi boo fogee ne yaa ngi ci biir génnal nekkoo ci في فؤادي fii foo aadi sama biir xol amoo ci cër génnal في فؤادي sama biir xol man Abdul Aziz ak mag ñu baax ñi neen amoo ci cër génnal فؤادي gannaaw yàlla dogal na ma bëgg rasulullah tey amoo cofeel si rasulullah ma jox ولا ميلاي wàcc ma waxuma la waaye waxuma la may la bàyyi leen ma mag rasulullah nee na mbëggeel gi ma am si rasulullah wala bëgg gi nga xamante ni maa ngi koy bëgg seen kem yéen jigéen ñi loolu dafa xaraam fa arixi nii nang ma jàmmal xaali sama mbir man ab alaaji Abdou lëndëmul dafa leer nañ ñi bëgg gi ma bëgg rasulullah ñeel way def kat bàkkaar yi ñu leen loolu mucc la si ñoom wa amaanun sécurité la keroog bi nga xamante ne ñi nga tasanteeg yàlla nekk bëgg gi ma bëgg rasulullah dafa jaxasoog sama yàpp deret man Abdou ak sama yax dafa jaxasoog moom sama ruu gi dafa jaxasoog rasul amul benn gis li may wax dëgg la bëgg rasulullah mi yàlla solo ki nga xamante moom la yàlla solo mooy sama farata mooy sama naafale loolu mooy sama naan loolu mooy sama mébét loolu mooy sama añ njol màkk mooy sama kaabaga mooy sama ndoxu zamzam mooy sama hatimu tiyaay mooy sama marwa moom rasul mooy sama maqaam yonent Yàlla Ibrahima هو حلي guddina مسعى باب سلامي ومطافي وذكر عرفنا لك موجبات ناجزت كل الورى ndax fii am na ku bëgg rasulullah léegi ci loxo لك موجبات ناجزت كل الورى nee na laam lil baari kaaf lil xitaab dang naan lakka yow njol màkk ñeel la mu'jizaatun yoo xamante ni lottal na koy mbindeef المرسلين ناجزت كل الورى Haji Moustapha kii la sama am xol bam nekk mu naan kan haqiqatul Moustapha hadi Muhammadina nurul badia min laqi bila xidami kii la sa turandoo xol bam nekk mu naan kan huwa sadiqul masduqi la habda mislahu kii la Alaaji Omar xol bam nekk mu naan kan Allah sama la si lil musuli awatilin ñu ne ko kana xamoon ne Rasulullah am na doom mu ne xam naa ne am na doom ji laa bëgg moom laa yaakaar ala ñu naan kan mooy doom ji mu naan habibi wa amali imaamu nusawado xalifatul hadina taqiyu ahmadu kii la yàlla yónnee Makka mu juddoo Makka yàlla na ko bul bëgg dëkk ba dëkk Makkatal Mukarrama génnal Makka dem Madina tubaab yi di ko xool ba ci kanam ñu naan kan c'est l'Amiri Dieu le père de Fatima grand-père de Ousseynou Assane ne a Makkatal Mukarrama dese a Madinatu Munawwara
L'homme au caractère multidimension, le prophète Mohammed, il est unique Miftahi Siril Alamina. Bana dafa guddi. Keba ba ma toppee danga may sonal. baal ma rek ba ma toppee danga may sonal wax dëgg yàlla yow li nekk ci yow nekkul ci man. Bye bye Cheikh wayna la bajuya begena la junudullah bajubaki sama serila sepuna la begena la yalla yalla samula yalla yalla arla yalla yalla sutura begena la diflini baju yow wayna la ay faroki wayna ko man duma wayni dir alalu aduna ëppna loolu birina la lu ma la masa wax ci suuf dëgg la ci man sëriñ bi bay joo begena la ay na ñëpp wax sëriñ bi yàlla fi yàgg ci wér en yàlla motale sa moral tabarakallah sëñ bi ñi ngi jégalu kàddu yi bu baax tabarakallah ci kanam kilifa yi dëgg yàlla wareew rafetul jekkul toog ci kanam borom xam-xam yoo xamante ni ñoo la sut alwa ñoo la jàngal ñoo la tette ñoo la toppatoo nga nekk fii di wax rek tabarakallahu tawaaji waxoon na ko wa zinil kalaam isa na taxta wala takun zarzaratan fi kulli naadi taqtubu man nag fi kulli naadi rek aqulu fi kulli naadi rek aktubu fi kulli naadi rek wax rek kon sëñ Moustapha tabarakallahu ñi ngi jégalu kàddu yi sëriñ bi tabarakallahu Diouf ñi ngi jégalu kàddu yi. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm te di leen nuyu bu baax a baax di am mbégte lool xam naa kàddu yi mënoon naa ñàkk waaye nag bu ñàkkee dafa mel ni daa am lu muy niru fay la alhamdu waaye neex na ba yegg ci dayoo neex nag fekkoon ne daal neex am na dayoo ñu ne moom sës na fa fay la alhamdu cheetit yal na yàlla sàmm leen yàlla yàlla defal leen jàmm yàlla yàlla defal leen sutura li ngeen di yóotu ci cëru mag ñi yàlla ngeen ko jot li ngeen ci yóotu ci rasulullahi xam naa jot ngeen ko ne waaye yàlla ngeen gën a jot barki alquran fuyu daatam yi daal yàlla bëri si dara ump barki rasulullahi dëgg dëgg yónni bi rek moo neex sallallahu alayhi wa sallam loo wax ci moom rek day neex ak côté boo waxee rek tabarakallah général waaw tabarakallah général nga de waaw man moom tur boobu neex na ma loolu waay waaw macha allah waaw da nga koy wone nag waaw da nga wone ab général nga mu ngoog tabarakallah général bu nekkee ci biir soldaar yu ndaw yi daf leen di maaj loo waaw moo tax maaj nañ nag yàlla dimbali bu baax a baax a baax barki alquran yàlla sàmmal la kaddu gi sàmmal la xifzu gi barki alquranul karim Seydi Keba seetit sëñ bi yow booy woy nii del xool ña fa ne de sinon rek moom kéemaan la de sëñ bi la hawla wala quwwata illa billah yàlla dimbali lu baax yàlla sàmmal la baat bi barki alquran jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydi Moustapha ñu ngi kontaan baax di bég baax di gërëm bu baax di ñaan yàlla mu sàmm baat bi lool waaw neex na lool sang bi neex na ba yegg ci lool tabaraka te defee nga ko yéene waaw man damaa yàggal sa gàmm lañ ne gàmm fa lillahi alhamdu waaye yàlla fay ñëpp
barke alquran kàddu yi daal mooy sant rek ak gërëm ak bég lool ak ñaan yàlla sunu borom yàlla fajal ñu xaajo yëpp ñi jàng yàlla may leen xam ñi liggéey yàlla jox leen xalal bu ànd ak wërsëg ñu bëgg wilaaya yàlla jox leen wilaaya ñu bëgg xegg yàlla jox leen xegg bu mat sëkk ak fatul akbar yàlla yàlla jox ñu fatul akbar leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jóoru ci biir xol yi yàlla jóoru ci biir xol yi ñaan leeru laa ilaha illallah yàlla jóoru ci biir xol yi lépp luñ doon jot ci mbaax yàlla bu mu ñu ump lépp luñ doon jot ci mbaax yàlla bu mu ñu ump yàlla ñu defal fatu akbar wilaya uzma yàlla ko yàlla def ci biir xol yi te mu ànd ak mucc ànd ak sàmm barke alquranul karim xanaa ñu def benn fatiha salaatul fatihi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ci barke weer wii ku fi indi aajo yàlla yàlla fajal la ko ku fi indi ñàkk yàlla na dàqu ku fi indi réer yàlla na dàqu barke alquran ku fi indi feebar yàlla na faju bi jaay seydina muhammad اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن اللهم زينا بزينة القرآن اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن اللهم أكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم افتح لنا فتحا مبينا اللهم افتح لنا فتحا مبينا وارزقنا رزقا واسعا طيبا كثيرا مباركا اللهم ارزقنا رزقا واسعا طيبا كثيرا مباركا اللهم يا جميل جملنا بعلم واهدنا دنيا ودينا اللهم اهدنا دنيا ودينا اللهم اهدنا دنيا ودينا واحمنا من كل سوء يا ربنا كمل مقاصدنا يا ربنا كمل مقاصدنا في كل منفعة يا رب كمل مقاصدنا في كل منفعة يا رب كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير يا الله يا رب واجمع لنا كل ما تكون تجمعه لأوليائك يا جامع يا الله واجمع لنا كل ما تكون تجمعه لأوليائك يا جامع يا الله واجمع لنا كل ما تكون تجمعه لأوليائك يا جامع يا الله بياقي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين